Mandir Badja xalaa doo fi jaar mbokk yi yàgg ngeen a dégg loolu kii kan la ñu ne Boy Niang 2 mu ne dafa war a jaar yéeg au sommet ñu ne ko fooy jaar mu ne ci kaw Balla Gaye 2 ñu ne ko Boy Niang ndax xam nga li ngay wax ma seen ne ko Boy Niang Balla Gaye 2 ay caaxaan daanu ko de foo daanu ko de tactique ko koy daan doole koy daan xelo koy daan Balla Gaye 2 ne tek ne ko Boy Niang bul ma laal Boy Niang ne ko dama lay laal laa lay wax nii. dama lay laal. ma ne mbokk yi le derby de la banlieue Pikine Guédiawaye kookan la ñu ne doomi Double Less kookan la ñu ne ki yéegal lamb ci beneen niveau kookan la ñu ne Balla Gaye 2 le lion de Guédiawaye moo nar a daje ak doomi Dogol ji de le 1er janvier Balla Gaye 2 Boy Niang 2 dimanche 1er janvier 2023 ca arène nationale drapeau bi nga xam ni moom la Gaston Mbengue jël ak Makan Mbengue ak Gaston production ne dañ ci rendre hommage feu Thione Balago Seck lamb ji nag da am ku ko maye kookan la ñu ne sponsor bu mag bi kookan la ñu ne borom pari yu mag yi kookan la mu ne 1xBet ma ne ko 1xBet fa ñuy parier mu ne www.1xBet.sn 1xBet moo leen koy offrir en direct ci benn chaîne de télévision loolu moom ITV lay doon la diaspora yéen a ngi koy seetaanee ci seen affiche.com cey Balla Gaye 2 xoolal ma xale cey Balla Gaye 2 xoolal ma ndaanaan bi cey Balla Gaye 2 xoolal ma bulldozer bi cey Balla Gaye 2 gaynde gaa ngi nii ku yabu bàyyi ko xel kookan la Boy Niang 2 xale baa ngi noonu Boy Niang 2 dooley bëree Boy Niang 2 technique ay bëree Boy Niang 2 xale bi dëkk Pikine Guédiawaye seen bés kañ la le 1er janvier lépp ci dal lépp ci jàmm Sénégal bi la ñuy xaar. jërëjëf suñ mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production mbokk yi tey ñoo ngi fii ci arène nationale bu Pikine bi yaakaar naa ne dans quelques minutes Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang dinañ dugg si ci stade bi fas yéenee jàkkaarloog seen supporters yi fas yéenee jàkkaarloog amateurs yi pour bëre pour l'instant nag yaakaar naa ne ñi ngi doon takk banderole yi nekk ci place publicité yi defar siège yi wuli ku ko xam-xam ko suñu papa père Gaston tey mu teel a ñëw nag jàpp ci bis bi ba macha allah saako yi mat na panneau publicité yi ñëw na banderole yi yëpp ñëw na pour l'instant yi ñaari mbër yi ñoo ci des tey nag ñu fas yéenee jàkkaarloo yéen waxtaan ak yéen waaye mbokk yi bu ngeen déggoon ma doon wax Aliou borom Ramdan Couture kii mooy Aliou borom Ramdan Couture sama téer bi nga xamante bi lu mu ñawul baaxul macha allah maa ngi fàttaliku sama xew bi Abdou Tall bu xarañ loo jëndal ma 5 mètres jasinaire mu ñawal ma ko ñaw bu rafet waaye le 1er janvier tamit moo njaay directeur dana ma lépp loo xamante bi ni sol nga ko ci tisi man maa la koy jëndal Aliou ni ma andi ko bu boobaa ma ñawal la ko kon maa ngi lay jaajëfal bu baax mbokk yi Abdou Tall bu xarañ loo maa ngi lay siyaar bu baax wuli maa lay siyaar dina sant dina gërëm fii laa waxe woon ne sëriñ bu ne lam ji du am waxoo dëgg nañu dem nelawi dinaa bés bi mu ngi nii leen nañ leer na de ku waxoon lam ji du am waxul dëgg gars yi nañu béy soobi sëriñ si di caaxaan di yàqal mbëri di yàqal supporters yi lamb ji sama baay tëgg ko makan di doomam ñu war ko jàppale war ko soutenir di koy yàqal lii moo wan ne Sénégal dafa bëri ay naafeq lamb ji de sëriñ bu taxawoon ne lamb ji du am te ruus nga de 31 bi xanaa wur leer la koo ginaar non ay comédien lan ñu rek nañ béy comédien leer seen kër lëndëm fii courant fa coupé fii ngi leen nañ arène bi di ñaan nag supporters yi Balla supporters yi Boy Niang nag ku ne ñëw ak fel play lamb ji suba rek lay jeex ginnaaw suba dégg nga keroog Balla Gaye wax lu am solo ku daan dem seeti yaayam te nee na yaay Boy Niang daf koo neex kon nag di xamal ñëpp ne Balla Gaye bu mu jaral kenn mu xeex gaañ nit Boy Niang bu mu jaral kenn mu xeex gaañ nit parce que ku du jaral nga xeex gaañ nit bu lam ji jalee Balla Gaye day dem seeti Boy Niang yow mi gaañ nit mën a am jàppale ci kaso gi nga yàgg fa kon suba yal na nu yàlla defal jàmm man nag Balla Gaye laa faral te yàlla na ko yàlla defal ndam Balla Gaye nga faral wule te yàlla na ko yàlla may ndam pour man faraloo kenn Balla Gaye laa faral parce que raga fete day xañu war sag Modou tey dama toog ba 6 heures sama benn grand tudde naa ko doom même Balla Gaye 2 da koy gërëm chaque jour
Mbay la tudd Mbay. Saalu xule mu ngi nii. mooy sama témoin Saal mooy sama témoin Saal kaay dama ne Saal. Saal tey noonu ak Zik FM. waaw. sama benn grand xam nga ko. daal ci 1 million yi nga wax. 1 million lay wax Saal. 1 million yi nag ñoo dañu pàccoo de. 1 million yi de yow ñoo koy bokk ma ne. Balla Gaye yal na ko defal ndam. amiin Saal mooy sama témoin. amiin sama benn grand bu tudd Mbay mu ma woon ne ma waxal fu la neex. bu Balla Gaye daane ma may la 1 million. amiin 1 million. billaahi wallaahi taw ni ma ko waxee. la ko la ci defee émission bi nit ku dëgg la. baax la. Tegal foofu sa baaraam. direct la wootee ne waaye Balla Gaye yal na ko yàlla may ndam fii suba. tegal foofu sa baaraam géew Saliou bii Khoule. ñu nekk yal na fi Balla Gaye daan suba booy ñang ba géew suuf bii yal na fi Balla Gaye am ndam 1 million dafa ndax baax. 1 million yi. non même bu 1 million yi Balla Gaye laa yëg a bëgg mu daan. ndeysaan. moom dafa xam ne damaa bëgg ba bala parce que wax naa ko waa kër Baye Alla Ndiaye muy Aziz muy Baye muy Masata ñoom ñëpp Saliou Khoule ngi nii dañu maa bëgg Saliou Khoule mi moo Balla Gaye ay bokk léegi reer te reer bi Balla Gaye reer ba nelaw tey ci reer booy reer bi lan la ay gone ga ca Pikine. waaye waaw suñu amul problème làmb la. Saliou maa ngi siyaar. Moo danta maa ngi lay delloo ziar. di ziar ñi seetaan ñëpp. dama ko waa gas père gas maa ngi koy ñaanal jàmm moom it. mais dama ko dencoon sama xol lu yàgg yow dama lay seetaan chaque jour mais lu ma dencoon sama xol la. date yi ngay joxe. man lu ma yéem a ngi noonu damay dégg ne kii xanaa dafa tey sax booy ordinateur boppam bii am na lu ci nekk. combat boo ko wax. Tapha Tine Balla Gaye ban date bi kañ la 2 woon. juin 2013. bilaay wax nga dégg Modou Lo Balla Gaye bu njëkk ba. 21 mars 2010. Modou Lo Balla Gaye bu mujj bi. 19 janvier 2019. baax na ma ko ko yar de kii 13 janvier 2010. boppam bi kii yaa mën gaañi wuy ma suba fii ku ne sañ ngaa ñaan nag maa ngi ñaanal Boy Niang yàlla defal ko jàmm mu ñëw bëri ci jàmm Omar yàlla ko defal ko jàmm mu ñëw bëri ci jàmm yàlla may Omar ndam parce que man moom laay àndal waaw man tey ma ko man mënu ma si dara man mënu ma sax wax Balla moom du wax bala Omar nee na ma yow bi ñuy man bi ma la yow bi ñuy ne bi ngay ne booy ba tey mënu wax ma ne ko mënu ma si dara Omar faga jóge wax ma non Omar tey waaw. Omar tey nuit blanche non non tey tey kii la 31 la tey kii la glace lay rey rek glace ndax suba Na xol bi da rek glace, xol bi daa dara sedd mu door waa ji daal xol bi sedd glace suñu xol sedd bu pare dem ci nañ ma baal nag mais mënu ma ci dara xam nga yéen a ngi wax rek mais ki ngeen di bëreel miin na géejawaay. moo danta waaw Saliou damay wax lu am solo nañ ma baal mais xam nga comme xam nga boo siwee sa morom siw waaw waaw. ñu ne waroo ko fësal am na yow boo ko nëbbee munul nekk wallaahi. sa xarit bi sax est-ce que dina ne lii dëgg la barki sëñ Touba Mbacke dañoo bëggante te yàlla rek tax mbër yëpp laa yéene jàmm waaye Omar yi sama mbër macha allah. moom laay ñaanal moom laa faral booy ñaan nag waxuñu ko lenn lu dul mu ñëw rek daanu si nag nañu dimbali ah rek ñëw booy rek ñaa kay day ñëw bëre si. waaw na daanu si rek non booy ñang la kontaan naa bëggal ma makan bu baax am leen jàmm booy ñang bu ma yàq sama 1 million ah booy tegal ñang foofu sa baaraam ci 1 million yi Aliou. te moom mën a ñawal ngi ah ñawal gooma nag Aliou borom Ramda dina la li ñëwal. ngay ñëwal booy bii lan la am na ñëw bu mu def ci saak bi sax bi ma war a sol suba. di nga rëy gaay de mais nag Gaston Production neex na ah waaw neex na nag. yokku dafa liggéey yokku dafee baax wallaahi ndeysaan. yow yokk kii dafa xam lam nekk Réfane nekk Bawol xam kii ñu bokk dëkk war ngaa am loo ci lam parce que moom dafa am xel yaru am secret joxal sa waay Aliou maa ngi lay nuyu. wala nee na ma jox la. moo maa ngi lay fay. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi comme ni ko mbëri di waxee ah. di sant suñu ñaari waajur. ñu ngi lay nuyu di nuyu Gaston Production yëpp. rawatina xam ma père Gas di ko ñaanal jàmm makan. ak yow tamit ñu lay nuyu di nuyu sa caméraman bi ak Pa Bouba. ñu ngi seetaan émission yi chaque jour. di waajal nag suba. suba waaye ci des de. waa ji du leen may dara booy ñaa mi ma xam. non bu subaa nga xam ne Boy Niang pare na de. Boy Niang soba ko dugal ci làmb Modou lu leer laa lay wax. na bëre si rek ñaan ñi sekk ma kii Balla Gaye kii Balla non Gaye. non man yow bi combat bi taxaw ba léegi maa ngi naan la na bëre si. ah dina bëre si moom suba bu mu yàq làmb ji na bëre. yàq ko. lu mu def daanu. suba mu xam ne sob rek soba ko dugal ci làmb bu subaa lay xam lool. ay Aliou Ba yaa ngi xalaat VAR. non VAR lan waaye yow VAR lan nga naa ma lan wax naa ko Fadam nee naa ko lu mu def daanu. maa la wax loolu. suba ka yàlla na ko suñu borom yàlla defal ndam bu sedd guy ci barke Seydina Muhammad. wuli noo gisee organisation bi tey teel ngaa ñëw de. non makan jàpp ci liggéey bi. makan yan na ko yàlla defal jàmm amiin man dama ko ñëwental billaahi wala taala ndeysaan. parce que tey bu maanaam lii na ngay tax taaw dafa baax waaw tey fi mu toll sax taaw. taaw na baayam taaw yaayam ñëpp a waxoon ne lam bi du am sëriñ si nga xam ne dara xamuñu ko réer ginaalu naan neex ba pare naan boisson di soob
nanu bay yooyu ba pare comme li ma waxoon gars yi na ci lamb ji nanu bay bu wuli feebaree ñu dem ci sëy ne ko wuli feebar mu naan gis naa wuli am na tawetu biir loolu c'est pas bon loolu c'est pas bon non bëgg ma wax foofu tey fii ñu waxtaan combat bi suba moom a ñor dara ñor ma suba waaw gars yi da ngay dem suuxluwaate daa am wuli daa feebar yaa ko sëriñ bi de sëriñ bi woo ma Modou Anta wuli na jóg ci boppam gis naa tawati biiram de gis naa tawatam bi soob tawatuma dara dal ba yooyu Gaston dara dal ko léegi mu ñëw mu ñib si vraiment organisation bi rafet na Makan mention spéciale nit ku baax nit ku yaru yàlla na ko ci yàlla defal ndam suba fii yàlla bu fi kenn xëj tooy yàlla bu fi histoire am Balla Gaye na ñëw ci jàmm bañ a ñëw ci jàmm Balla Gaye yàlla may kon ndam Aziz am ndam mbay sama grand bi nga xam ne moom ma digg 1 million yi dafa bëgg Balla fii mu tey nelawul est-ce que xam nga ne Balla Gaye kilifa réew mi yëpp ko bëgg bag dem ba tey kilifa gune ma woo ak Boy Niang Balla laa xam man bu ma waxee keneen baax na waa Pikine nag bu ñu ma mere Pikine Ama Baldé sama mbër parce que sama xarit la Ama kumbe moo may fa parce que sama gaañ la Ama Baldé même Ama Sène sama xarit la parce que Ama Sène am na benn jour daaw yàgg na Gaston bëgg maa jox rakam Xaadim Ngom Ama Sène ko woo ne ko wuli dub rek sama rak loolu ba léegi daf maa marqué Ama Sène buy bëre dama koy faral parce que dafa baax yëg man ñu yëgante boo ñëwee wax dëgg ci la amuñu relation ak moom amuñu affinité ba Balla Gaye ma yëg ko mu nekk sama xarit ñi koy jàppale yëg man ñu nekk samay xarit kon nag Balla Gaye yal na daan suba ku daan na Balla Gaye daan ku daanut na Balla Gaye daan. jërëjëf. lii laay ñaan yàlla ci at mu bees mi yal na ko Balla Gaye ubbeek victoire mbay mi nga xam ne moo ma dig 1 million yi yal na ko yàlla defal jàmm parce que lu mu wax def ko yow ñaanal bala daan na nga am 50 000. du ma ñaan de bu leen di 50 000 bu leen di baax na de ñaanal. du ma ñaan moom ñaanal bala daan nga am 50. billahi bu ma ñaanee génn réew mi maa la ko waatal. du ma ñaanal Balla Gaye bu Balla Gaye daal dama jot 100 000. 100 000 waaw ñaanal. non du tax ma ñaan nag. ñaanal ma Balla Gaye daal xalaatuma ko. micro bee tax micro bi. waaw après. te déggoo sama xarit la Lirou Diane sama xarit la même man père ko sama gaan la ku baax la aussi père damay conseil damay waxal père ku baax la ku bawal la ku non nit ku baax la père de Gaulle yéen yàlla na yàlla def jàmm amiin suba que le meilleur gagne Balla Gaye mooy meilleur yàlla na ko yàlla may ndam lii neexul te Balla bu ñëwee tër nga gir gi daa Aliou bu baax la nga tàggoo. bon maa lay sant bu baax di la gërëm. yow moom vraiment uma sa fay yàlla moo ñu boole ak Serigne Saliou. macha allah. ñaanal jàmm bu baax di la ñaanal suñu borom yàlla may la yàgg sonn si njaboot bu barkeel. amiin. waaw li may tàggatoo daal suba daal yàlla nañu suñu borom yàlla defal ndam bu sedd guy ci barke Seydina Muhammad. jaajëf. waaw lépp lu mën a am moom doon roi des arènes ndam moo ñu ko dàqal suba. maa la wax loolu. jërëjëf incha allah. jaajëf mbokk yi mi ngi noonu yaakaar naa ne suuf gi nag moom baaxul moom parce que tey damaa teel a ñëw fi nga xam ne mooy arène nationale waaye Khalil sama caméraman bu tey bi boolewul dara ki wax maa lay jaajëfal di jaajëfalaat Pa Bouba ak équipe bu Gaston production bi yëpp waaye li ma jaaxal nag gaa yaa ngi commencé di wis gaa yi ñu ngi commencé di wis Khalil gis nga sama ginnaaw am na ñu fi nekk ñu ngi commencé di wis ci stade bi fii ma nekk nii fii ma toll nii Balla Gaye bëri na fekk Bombardier bëri na fekk Gris Bordeaux fii ma toll nii fi la Balla Gaye daane Gris Bordeaux Khalil fii ma arrière ba toll fi nii daa quelques instants nag dinaa dem changé ji sol lu rafet pour amateur yi man maa xool mais pour l'instant nii mënaguma sañse parce que ñi ngi ci liggéey bi takk banderole ak yeneen ak yeneen Balla Gaye fii la daane Gris Bordeaux Lac de Guiers ak Boy Niang fii la chute bi amee waaye nag dañoo continuer bëre ba temps bi jeex Tapha Tine ak Boy Niang fee la amee ca wetu 16 ba fee Khalil foofu la amee kon bu ndee xool maanaam ci kenn ku nekk sa palmarès loo def arène nationale Balla Gaye benn victoire la fi am ak benn défaite Boy Niang am fi ñaari combat yàlla dogalagul mu am fi victoire waaye bu ñu demee ca Iba Mar lu ñu fa def Boy Niang toj na fa Balla Gaye toj na fa Léopold Sédar Senghor lu ñu fa def Boy Niang toj na fa Balla Gaye toj na fa kon yaakaar naa ne mbokk yi suba incha allahu rabbi ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang mënul yomb
waaye nag Khalil balaa gulee pare yaakaar naa ne suñu grand jéey mi ngi fi moom tamit mu ñëw jàpp ci organisation bi bu baax a baax muy jéey production di nit ku baax koo xamante ne lu Père Gaston tëgg day ñëw jàpp ci ànd ci liggéey bi assisté xale yëpp maa ngi lay siyaare bu baax a baax di la béggee suma xarit. mais Modou Anta borom turu neex bi maa ngi lay siyaare bu baax. di la wax na maire ba. di wax sénégalais yëpp. dégg nañu lu père de la nation bi wax. président Macky Sall. di wax na Sénégal. ñu ngi nuyu kër kilifa diine yëpp. rawatina nag fi ñu bokk. muy murit gi. rawatina fi ñu bokk. mooy Daaru Salaam. macha allah ñu ngi nuyu sëñ Muntaxa di ko wax ne ko yàlla na ko fi yàlla yàggal te wér. ñu ngi nuyu sëñ Ahmad Mbacke suñu sëriñ. di suñu xalifa ci waa Daaru Salaam. yoonu murit di ko wax ne yàlla na fi yàgg te wér. di la ñaanal jàmm di ñaanal Gaston Production. képp ku fiy liggéeyee ak ku fi nekk ak ku ko jege. yàlla na la yàlla defal jàmm. di ñaan ci réew mi jàmm bu baax ndax lu dul jàmm ko gën te jàmm rek lañ bëggal waa réew mi. macha allah waaw Alaaji Dieye yaakaar naa ne am na kuréel boo jiite keroog xale yi dañu maa yónni ci yow ci mbégte ak contentement boo xamante bi nii am nañ ko ci yow ba ci Baba Diaw nga xamante bi nii sant na ba xol ba tooy ak ñoom mbeewaan ak yeneen xale yëpp secret bi sa diggante xale yi lan la ba amuñu sago ci yow. secret bi lenn kese la xool ko ci yow yaru baax bëgg Sénégal nangoo liggéey xam fi ñuy teg seen tànk ñooñu boo leen jàppale wut kan ngay jàppale soxla wuñu dara lu dul réew wu jëm ci kanam soxla wuñu dara lu dul luy avancé loo senes bi luy avancé loo Sénégal yaakaaruñ ci kenn tàllaluñ kenn seen loxo liggéey ba am sa xaalis nag ñëw di ko def ci làmb ak di ci def leneen ku ne xam na ne Baba Diaw boo ko fekkee fa mu nekk vraiment di nga kontaan muy mbeewaan moom nga dem ba dëkkam fekk ko fa di nga kontaan muy Gibson di Abdoulaye mi ni àndal ak ñëpp waa authentique yëpp maa ngi leen di balu ak di leen balu ak di leen wax maire ba yàlla na leen yàlla defal jàmm ci at mu bees mi dugg mi 2023 lu ci waay jàpp dugg ci te yàlla na réussir allahumma amiin waaw macha allah yaakaar naa ne sa xarit tëgg sa papa sa lépp moom saa bu tëggee da ngay dagg sa yite yëpp ñëw même ci lum la man di fekk da ngay ñëw waneeg oyof te jàpp ci soobu ci liggéey bi seen diggante lan la ak Père Gaston. loolu Modou Anta bala nga ko woon a xam nga demoon sama kër léegi nii di nga fa fekk la nga fi fekk ci mbooloo na mu toll ñu may xaar soxna yaag famille bi ñëpp nga fa pour feetoo ak man année bi 1er janvier pour ñu toog nekk mais nag suñu papa bu soxlaa ndax Sénégal lay liggéeyal kon ñun lépp lu ñu jàppan dañ koy bàyyi ñëw ànd ak moom ci liggéey bi di ko ñaanal jàmm vraiment di rafetlu nag organisation bi nga xam ne nii commencé nañ ko def fii ci arène bi ci stade bi nga xam ne organisation bu mucc ayib sécurité bi doy na organisation bi ñuy organisé doy na non seulement disposition yëpp lu war a jël ci làmb lépp lu ñu war a xalaat ne dina defar làmb mat na tey def nañ ko kon yaakaar naa tey fi mu toll nii képp koo xam ne nii am nga yéene pour ñëw ci làmb ji bëggoo woon ñëw sax làmb daggal bi nga ñëw te xam na lii am fi ci stade bi suba ah man de lii ma gisagun nii ah doy na waar ah ñàkk cee ñëw wóorul de ñàkk ay suba ñàkk cee ñëw wóorul diggante Balla Gaye ak Boy Niang diggante Balla Gaye ak Boy Niang Gaston Production war cee def 1er janvier nga xam ne bépp disposition bu mat bu ne jël na ko ñu tuddee Thione Seck bés bi waa presser Wally Seck ak groupe yi mu war a àndal rëpp ñoom rappeurs yi kenn desul ah man lii moom vraiment moom suba moom non man bu ma fekk woon waxuma la dagg billet mais man est-ce que dagguma billet pour ñëw toog parce que bari na lu ma xewle suba lépp dama ko bàyyi ngir bés bi mais nag Sénégal la ko jar Sénégal la ko jar di ñaanal ñëpp jàmm suba ku fi ñëw ci jàmm yàlla na nga ñibbi waat ak jàmm ku fi ñëw ci leneen parce que stress bi muy dindi ci nit rek ak li nga xam ne moom la ñuy nekk di ñaanal ñi nekk ci lalu hôpital yi ak ñi nga xam ne moo ne ci kaso yeeg ñeneen ak ñëpp vraiment lii nga xam ne nii suñ papa Gaston daf ko développé def ko ci làmb dénk ko doomam makkan mu ànd ci ak ñun laabiré nañ ko vraiment ñu war cee liggéey suba mu war a nekk première direct boo xam ne nii nag yow yaa koy dirigé yàlla na ci yàlla may ndam li liiru di wax laf cat yàlla na la yàlla defal jàmm ba nga xam ne lépp li nga ci xalaat rek gën leen cee góorgóorlu gis nga yoon wi dara nekk fi lu góorgóorlu te nangoo liggéey loolu la fi waaye wax tam lépp looy def mu nekk dëgg ci yow bañ a nekk ay caaxaan day sonal boppam dëgg nangoo liggéey ndax yàlla suñu borom pour mu dimbali la sax dalay fekk ci yooyu dalay fekk ci nga nangoo dem jëli uti dalay fekk ci nga nekk ci dëgg nangoo déglu dëgg nangoo jox ñëpp cër xam ci li ngay dox ak li nga war a def yàlla may la ndam macha allah jërëjëf yaakaar naa ne dinaa soxla sa numéro pour conseil lii rafet na trop jërëjëf Modou Anta jërëjëf
macha allah mbokk kontaan naa ci moom bu wér amaat mbégte ak contentement bu rëy wax dëgg yàlla boo ko gisee xam ne fédéré rek moo ko ñor boo ko gisee xam ne lépp lu baax mi ngi ci boo ko gisee xam ne ay promoteur la jiital ay xale la jiital yoo xamante bi ni ñu ngi ci ginnaawam Jibson production mbokk yi Mbewaan production mbokk yi yaakaar naa ne bari na Thiam production Abdoulaye Ndiaye bari na ñoo xamante bi ni ñu ngi ci structure boobu nga xamante bi mooy promoteur authentique yaakaar naa ne structure boobu Dieye production moo ko jiite ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax waaye mbokk yi Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante bi ni mooy Boy Niang fii la buñ ca jógee nag le 8 janvier Bulldozer ak Caatu Yoff fii la buñ fa jógee le 14 janvier Marley ak Sokh fii la waaye ci suba sa le 15 janvier Ada Fass Sarko fii la mbokk yi arène nationale bi yaakaar naa ne beneen affaire la buñ fa jógee tamit le 21 bu ma juumul dama fàtte mais le 21 am na mais le 22 Liss Ndiago ak Ardo fii lay amee incha allah mbokk yi ñu leen di jox dig daje ci kanam tuuti dans quelques minutes rek wala dans quelques instants ñu andiwaat leen beneen vidéo boo xamante bi ni ci monde lamb lañ ak le 1er janvier bi incha allah jaajëf Khalil ci kanam jërëjëf. xalaa mandir bàjja xalaa doo fi jaar mbokk yi yàgg ngeen a dégg loolu kii kan la ñu ne Boy Niang 2 mu ne dafa war a jaar yéeg au sommet ñu ne ko fooy jaar mu ne ci kaw Balla Gaye 2 ñu ne ko Boy Niang ndax xam nga li ngay wax ma seen ne ko Boy Niang Balla Gaye 2 ay caaxaan daanu ko de foo daanu ko de tactique ko koy daan doolee koy daan xelo koy daan Balla Gaye 2 ne tek ne ko Boy Niang bul ma laal Boy Niang ne ko dama lay laal laa lay wax nii dama lay laal ma ne mbokk yi le derby de la banlieue Pikine Guédiawaye kookan la ñu ne doomi Double Less kookan la ñu ne ki yéegal lamb ci beneen niveau kookan la ñu ne Balla Gaye 2 le lion de Guédiawaye moo nar a daje ak doomi Dogol ji de le 1er janvier Balla Gaye 2 Boy Niang 2 dimanche 1er janvier 2023 ca arène nationale drapeau bi nga xam ni moom la Gaston Mbengue jël ak Makan Mbengue ak Gaston production ne dañ ci rendre hommage feu Thione Balago Seck lamb ji nag da am ku ko maye kookan la ñu ne sponsor bu mag bi kookan la ñu ne borom pari yu mag yi kookan la mu ne 1xBet ma ne ko 1xBet fa ñuy parier mu ne www.1xBet.sn 1xBet moo leen koy offrir en direct ci benn chaîne de télévision loolu moom ITV lay doon la diaspora yéen a ngi koy seetaanee ci seen affiche.com cey Balla Gaye 2 xoolal ma xale cey Balla Gaye 2 xoolal ma ndaanaan bi cey Balla Gaye 2 xoolal ma bulldozer bi cey Balla Gaye 2 gaynde gaa ngi nii ku yebu bàyyi ko xel kookan la Boy Niang 2 xale baa ngi noonu Boy Niang 2 dooley bëree Boy Niang 2 technique ay bëree Boy Niang 2 xale bi dëkk Pikine Guédiawaye seen bés kañ la le 1er janvier lépp ci dal lépp ci jàmm Sénégal bi la ñuy xaar